Egol Abdoulaye Diallo ak Asiska di nuyu suñ councilors yi ño xamna ni tay ñom ñoñu nekkal fi nekkal ñu ci area council bu Kerwan taxawal fa askan bi sen liggey gisul GDC, gisul NPP, gisul APRC, gisul UDP, sen liggey liñu gis kesse moy Gambia. Mom len di gërëm bu baax. Su lolu wesso ma nge nuyu not bank yépp. Mbolem ku fi ñew tay ñu lay nuyu di la massawu choono. Di len wax jere ngeen jëf jambaari réew mi gaynde réew mi ñi nga xam ne réew mi lu nekk la leen jaral mooy yéen ñii maa ngi leen di gërëm di leen nuyu suba ba léegi yéen a ngi toog fii te yéen ñii feyuñ fi kenn joxul fi kenn gërëm ne nga nga ñëw fii bugg seen réew bugg seen ëllëgi réew bugg seen ëllëgi doom moo leen fi tax a toog ba léegi kon ñu ngi leen di baalu àqam dellu di leen gërëm su loolu weesoo maa ngi nuyu suma naataango yi ñi nga xam ne tey maag ñoom la yàlla boole di ànd ci jihaat buy nekk pour génne Gambia ci pax bu mu nekk. Moo tax doomi aadama looy def déggu ci. Doomi aadama looy def na ànd ak yar doomi aadama looy def na ànd ak teranga te yàlla dafa ne ñun ñi nekk fii mu neex ñu mu naqariñu ñun la yàlla boolee Gambia ñun ñi fi dajee tey ku nekk su neexoon yàlla mu indi la ci beneen réew ni mu indee ñeneen ci yeneen réew waaye déedee dafa ne ñu bokk Gambia comme que nag yàlla moo ko wax ki ko bugg a weddi da ngay sonal sa bopp ñaari nit dañu sonn ci aduna bi te dañooy sonn bi ak na tukki mooy ki wax dina dindi lu yàlla def ak ki wax moom dina def lu yàlla dogalut ñaari ñii dañu sonn moo tax dafa rafet suñu diggante ñu rafetal ko suñu diggante ñu rafetal ko ñu énewante jàmm loolu kese moo ñoo mun a yóbbu loolu kese mooy mun a développe réew mi kon maa ngi nuyu suma naataango yooyu di ko njëkkee si suñ ay mbokk ñoo xam ne ni ñu ngi jógee ci parti bu ñoo wax Gambia Action Party. Gambia Action Party su fekkee ne am na fi mag GDC la su Gambia Action Party amee fi papa GDC la ndax si GDC la ñu génne ñu dem Sampa Party te gëm naa sëriñ bu nekk war nga mun a am sa taaluwe te mu nekk sa ndam sa taaluwe jàng ba mokkal mu dem ubbi dara ndax kenn bëggul nekk sëriñ
sa tanu be ñu yaakaar ko ci daara bi muy jàngal xale yi mu indoog nekk lendres yaakaar kon waa gam maa ngi leen di gërëm di leen nuyu du ma leen wax welcome te ci GDC waaye GDC seen kër la su loolu wesoo maa ngi nuyu manit suma ay karamo ñoo xam ne ni APRC bu amee raka ci ci politique yi Gambia GDC la su amee doom GDC la kon manit moo leen woo xam ne ni am naa ko ci politique ak contact yi ma am ci politique ci biir àdduna bi gannaaw yàlla yonent bi parti boobu laa nekkoon nekk ci député njëriñoo ci raw ñu bari ci yéen ñu nekk fii moo tax weeda maa ngi ànd ak ñoom oo ànduma ak ñoom toujours ngërimande moo nekk suma diggante ak ñoom kon Yaya Tamba maa ngi leen di nuyu yaag sa executive committee bii waxoon naa ne pool bu nekk am na ñaari joola ñaari joola laa amoon yàlla jël na kenn ki ñu ngi koy ñaanal toujours yàlla may ko àjjana yi gën a kowe muy Kawsu Jiiba léegi nag am naa beneen joolaa ku ñoo wax Jéréen Ding kooku moom suma mbos la waaye di ko ñaanal fan yu gudd ak wér bu yaram suma ñaareeli joolaa bi mooy Yaaya Jamme kooku yi suma mbos la lii lañ xam si politique politique kal la te kal dafa neex moo gën saagante moo gën xuloo moo gën xeex kon suma naatoon bay mag leen di gërëm toujours damay wax ne soo jëlee benn joolaa ak benn séeréer boo ko boolee mooy pël kon man maay seen borom Yaya Tamba man laay nuyu bu baax trou yow maa ngi nuyu suma broda mooy former président Yaya Jamme su weesoo noonu maa ngi nuyu suma woon executive ñoo xam ne ni maa ngi ànd ak ñoom nuyoo bi maa ngi koy jaarale si suñ second député parti leader mooy honorable Amadou Ka Amadou Ka maa ngi lay nuyu nuyu sa executive yëpp bugga naa tudda ku nekk waaye waxtu bi nangu ndax ñu ngi dese ñaari meeting maa ngi nuyu suñ media bi GRTS ak Modia mbooleem media practitioner ku fi nekk ma ngi lay nuyu di nuyu suñ security bi di gërëm di inspecteur général police koo xam ne ni tey yombalal nañu suñu liggéey ci campagne bi jox nañu security bu doy kon maa ngi leen naa gërëm te comme naa ne war naa cee gërëm président Adama Barrow ndax tey mooy président maa ngi ko cee gërëm bu baax suma broda la maag moom ñoo jógee Jimara dëkkam ak suma dëkk xëy na ñaari kilomètre la baate lu ko manqué kon nekk jegeñante nañ lool waaye nag Gambia moo ma ëpp ëpp ko moo tax ñu taxaw fii kon maa ngay gërëm ñëpp su loolu weesoo dama xamul ndax man am naa li ma fi war a wax tey ndax ñi mel ni ñoom Yaya Tamba bu la jiitoo ci wax
danaka so ñewé do am lu ngay wax suñ raka suñ xalé Mr. Yafa waxna fi kaddu yu rafet soko deglo bu ba da ngay xamné momit li moy wax deug kessé mo ci nek kon gambian si 5 years jotna ñewat nañ fi waxtan ak yeen politique ren bi la waru fa naxari politique ren bi waru ta jafé ndax ñun yi fi téka gis nañ demba gis nañ tay kon ku nekk sa magistrate bopa nga ku nekk war nga mëna atel sa bopa su nekutone dañu la genn gisé ak yeen dama fogol na reen campagne da ko jarul ndax gambian si xam nañ fule nguur gi jëlé ak fa la nguur gi yobu tay kon campagne reen bi waruta metti te kon na reen mo len doomi gambia tay jangata mo len doomi gambia tay xam nga la mo xew amna ñaari gambians nak gambians so yu jaram moytu len gambian bu gisul dara gannaaw biram ak gambian bu gisul dara gannaaw posa ñaari ñi dañ jaram moytu te ñaari ñi nak ñu ngi fi kon suma waxtaan tey dugg da fii waaye liñ fi wax yëpp dégg naa ko ne Mama Kande def na lii Mama Kande def na lële Mama Kande moo ñu génnee ci lii alhamdulillahi rabbil alamin waaye man rek duma ko teel a wax ndax man li may def xaaruma ci karta xaaruma ci kuma sànnil ak kuma sànnilu mun naa ñaan yàlla lu nekk ba dees am na loo xam ne nii duma ko ñaan yàlla mukk mooy lan pour ma judd nekk doomi Gambia loolu du ma ko ñaan yàlla ndax loolu yàlla jox na ma ko ba pare te du ma ko joxaat waaye yàlla daf ma indi ci aduna bi fo a purpose li tax yàlla indi ma fii loolu laa war a feccali man kooka na ñëw naa ci aduna bi mu tombé ma nekk gambien li ma war a def ci gambia weeda ma nekk president orno dinaa ko def ndax loolu moo tax ma ñëw kon war naa féel mun naa feel ku nekk ba des yàlla kon mbooleem loo xam ne ni génn na ci suma loxo dem na ci keneen nga xam ne loolu moom ma ko dañ ma ko dañ ko jaarale suma loxo pour ma incali ko rek waaye moom ma ko kon man suma warogal rek lay def teste nag si gambian si ñun aw ma xaalis bu may dugg nit nekkaay sànnil ma karta man aw ma boobu xaalis te gom naa ñi koy def tamit amul xaalis bi suñu xaalis boo xam ne ni ñoo ko bokkal moom la ñooy jéem delloo di ko yuus suñ ko di ñu ko neexalee pour ñu delloo leen foofu ñu gën ñoo mun a sàcc ndax ñii joxee tey ay million di jënd ay oto di ko joxee musu ñoo mun a jënd benn ay ñaari moto si seen dunda
kon yen yena yoni koku ngeen yobbu ko ci office bobu ngeen neel ligéel ñu yoon ligéel ñu hôpital ligéel ñu school jox ñu jëna suñu gëssa bi lolu ngeen ko santal waye hôpital amul school yu ko rek amul mënu ñoo jënd seen gërte gi sax waye luñu warona def lolu yëp ñu dajalé ko def ko seen poche di leen ko neexalé pour ngeen délo leen fo Gambian ci su fekké né éw wu kon kan dañoo éw ko xamné ni man la mel dënd na ñu do jënd ñaari moto mënu la woné kër bu ko bi la am tay ñu ngi sampa ay mansion yow ci négi fofus buñ la bay won ci fofu nga nekk ba légui té une fois ngeelo bi dafa ñew daanel né bobu té mënatu lo ci dara amulo benn di ma fi nga fay taxi nonu mënu la di mëna dara ba tay dé koku déllu wa ci yow né la jox ma suma carte o jox ma sa carte Gambien ci suñ éwu dootuñ éwu GDC Mama Kane moo leen loo xam ne ne luy njëriñ askan bi la du njëriñi benn nit suñ ko amee dinañ ko def waaye mboolam ku ma toppa yaakaar ne man dinaa duy di ko dugal si poosam loolu awma ko te munuma ko te su ma ko amoonee duma ko def bu ko sa carte du tax ma feneen la bu ko sa carte du tax ma wax la li ma munul gis nga ñiy jaay seen carte yi ñooñu criminal lañ ñi koy jënd criminal lañ boo oolo sa boppa oolu nga sa boppa ne yow nit ñi bugga nañ la sëñ bi jarul jënd carte waaye ki koy def kooku criminal la ki jënd carte bi kooku criminal la ki koy jaay kooku criminal la kon nañ bàyyi suñ xel ci loolu nguur gii juróomi at suñ kilifa Tamba wax na ko fi ne dund bi fan la toll tey ñun yëpp xam nañ ko béykat yi ñu ngi ni mun ñoo jënd seen gerte yi nguur gi bu mu toogee ba léegi suñ gerte yi si nu mooy lañ koy jaay mbaase ci biti nguur gi rek laa gis ñu ne dañoo jënd engrais ci biti ñu ne saako engrais bi 1500 lañ ko jëndee waaye ñu ngi leen koo jaayee 700 xam nga benn office foofu naa lañ ko ubbi 2017 office benn office boo xam ne ne ubbi nañ ko Banjul 2017 office bi neexut a gis nag office boobu di nga wër Banjul ba soona doo ko teel a gis de ndax office boobu dañ ko sampa mu amee benn forme fu bugg a forme boobu yow laa fay jiitu ñi fa jiitu na xam nañ la forme bi looy lan and office bi mooy lan office boobu mooy joxee lan sini fen lan sini fen boobu benn forme boobu moo fa amoon ñi fa jiitu mooy NPP ñoom ñoo mujjee jël forme bi te kon foofu la jekkam ñoom rek ñoo fi am laysin boobu laysin boo xam ne ni nit ki du wax dëgga te parti boo xam ne ne dañ ko war a moytu ndax parti bi dafa jaxase ay xeel GDC bu mu sampoo ba léegi ñun nanguwuñ xaajale xeet ndax xam nañ ne benn xeet nekku Gambia te benn xeet mënu ko jiital teg kon ñiy politiquee politique tribalism loolu dañ ko war a rey ci Gambia gis naa nit ku tuuti foog ne xam na te ndeysaan xamul dañuy toog ñu pexe seen pexe ñu ne nañ teg diw lii lu naqari la
lu bon la lu haram la politique bon nit ki moy bon ñu ngi amé vidéo bena forma député ko xamné ni nekkon na député amul benn ndariñ ci constituency bena tam la def ñu génné ko koku moy taxaw tay ci MPP mune man baro daf ma o jox ma place be sona nanguma mu ko wax ci digi ay olof mune man nanguma te mara baro ño joge bena place waye condition bima defal baro mune man tamane na gemme ministre am yeb mu indi fa ay pole kesse ndax man pole la ko ina taxawa ñu ngi condamné lolu té man ko woné lolu loi anti té fen bobu bëgguñu ko té ñu ko woon bu amati ñu du ñi di fitina dé ñu du saga kenn ñu du xulé ak kenn duñ xé ak kenn waye bu kenn fogné tamu dañ ragal dé koku doñu koku amu Gambia kon politique yu tilim yoyu politique yu bon yoyu dañ ko wara tak suñ biir waye su fekke ne fenkat dafa fogné kuy déglu amna xel bu ko doon fénal waye fenkat always dafa fogné ku koy déglu amul xel parce que ndax lolu logique la amul benn nguur bo xamné ni Moustapha ñew ci Gambia ñu ne benn xéet kesse moy nekk ci ministre yoon man koy wax nak man duma ciune dedet na ñew mu xol sopp GDC bi naka lañ ko sampé na xol executive GDC bi naka la mel bi du parti pol du parti njago du parti sosé du parti olof gambian parti la kon maa ngi wax baro na advice sobotam yi ñu xam lu ñuy wax léegi nii maa ngi gis benn video of natal ci benn taxi bagage ñu ngi fa eb nag ñu ne man maa jënd nag boobu ñu ngi ko yóbbu kantoora pour rendi ko foofu yóbbu dara bi ci géej bi lolu ñom ñoy fabriquer store lolu ay gem way ma ngi leena wax ne buñ ma wax lo way man su may gene sarax nak ak bay lay gene ma emal ko fofu nak bu mu tax ma roma ko man su may gene sarax nak ak bay mom lay gene sarax way fofu lay em nak lu ci dess ñom nañ ko jékkal waaye nag maa ngi leen a wax ne nag boobu de ebaguma ko foofu waaye su jotee tamit ñeme naa ko ndax moomuñu ma moomuñu nag boobu te moomuñ fu ñu koy defee te foog naa ne am naa ci raay su fekkee ne pare naa koo def waaye nag defaguma ko kon nañ bàyyi fenn wax naa leen lansin bi ngeen jël ñoom rek ñoo ko amee su loolu weesoo dégg naa li ngeen jàmbat man nag dama tuuti pour wecci Gambia man dama tuuti pour wecci Gambia munuma ko waaye ñun ñëpp suñ ci jàppee ñu wecci Gambia ñun ñëpp buñ ci jàppee rek ñu wecci Gambia te insha allah disait ma fort foog naa benn Gambian nelewatut kon seen yoon yi seen lopitaan yi seen jënd ngerte bi seen mbéy mi yëpp mu ngi aju si seen bodaskar boobu kon nag bodaskar boobu na ngeen ko garde comme ni ngeen garde seen bagaar
ndax voters cadre mooy seen development mooy seen schools mooy seen university mooy seen gerte mooy seen jënd gerte mooy seen agriculture mooy seen hôpital mooy seen wet voters cadre yooyu ngeen dajale woon ñu teg fa baro waaye lim fay Gambien si dégg naa mu ngay wax fan yi mu ne 3 years bu gaay jógee bu mu dóolee tiyagaa seen kaw soo gisee nit ki mu ngi bàkku nga xam ne kii ak moom yow ak moom rek wallaa bu ñëmee la naan kon soo bàkku da ngaa war a bàkku ci loo xam ne ni li nga antan la waaye mbooloo boobu génnoo ñu ngi la naa dóor ay tiyagaas maa ngi wax police yi maa ngi wax suñu sécurité yi liñ leen defloo tey loolu la président bi di bàkkoo ndax président Barrow ba mu foofu sànni tiyagaas si kaw nit ñi waaye mu ne sécurité yi moom moo leen moom kon moom moo leen defloo loolu te na ngeen comme ne li ngeen fi def élec di leen ko booloo ak yéen comme que ba mu foofu sànni fa tiyagaas de waaye mu ngee bànkoo ne bu ñeen doole tiyagaas ñëpp a tasaaroo moom rëy na les 3 years jot na 3 years jot na ñooñu créatuñ seen boppa Barrow moo créé 3 years jot na amul benn président bu ñu élec ci Gambie bi fii après 3 years ñu ne leen ko wàcca mosut am kon soo gisee ñu wax 3 years moom moo ko wax mu ne su toog su toogee ñetti at lay def su waxtu bi jotee moom mooy kàddu ba duñ ko fàttee li mu wax ah suñ ko fàttelee loolu moom li mu am pour Gambien si du jëre ngeen def càndil ngeen ma karta ma ngi leen aa jéggalu ma ngi leen aa ñaanal ñaanal leen ma du loolu moo nekk seen diggante ak ñoom mooy mu sànn leen tiyagaas mu gàññe na ñi ñu yóbbu leen l'hôpital tey moom loolu lay bàkko kon président boobu leen soxla ci Gambia man dama foogoon ne président la of the republic of the Gambia not the president of the few président la Gambia lañ ko fëpp président yi Gambia te président Gambia la nga nekk président ñëpp kon boo leen koo xam ne ni koosu na si sa nguur war nga koo yërëm defut loo xam ne ni yaa ko war a bàkkoo yow te na président Barrow xam ne yàlla mayu kenn dara daf la amal ba waxtu rek te maa ngi koy wax ne waxtoon bi jot na te incha allah December 5th moom dafa jot ci kaw bi man ma kande ñëw kon Gambien si nañ bàyyi suñ xel nañ bàyyi suñ xel Gambien mu ngi si seen loxo yéen a xam fi ngeen bugg a yóbbu seen réew yéen a xam ni ngeen bugg a dundee yéen a xam ni ngeen bugg a dëkkee loolu yéen a ko xam si seen loxo la nekk jigéen bi jàmbat na fii ne ñoom l'hôpital yi amul garab lu nekk la ci wax waaye dinaa ko wax ne nguuri jiini si wécceeku boobu dina am ndax suñ programme mooy mbooloom jigéen boo xam ne ni yaa ngi si sa yaa ngi jël biir depuis kero ba kero bi ngaa am sa doom sa doom boobu ba moo am juróomi at doo fay dara ci l'hôpital mbooloom kalifa boo xam ne ni passé nga juróom benn fukki at ak juróom dootuloo fay dara ci l'hôpital te incha allah seen ngerte bi seen mbéy mi dinañ ko wécci ba Gambien si yëpp xam ne mbooloom koo xam ne ni sax yaa ngi am sa ay digri di nga bugg a nekk béykat ndax affaire bi foofu la nekk waaye baadoola mënul béy baadoola mënul béy yeneen a fi dëkka yéen xamante ngeen yéen ñi dëkkatu géere xamante ngeen yéen xam ngeen ku tane ak ku tanewul soo leen demee ci tool yi ngeen seet kan mooy gën a am ci tool ya kon naa ne ku tane ki moom mooy gën a am ku amul dara kon ndefe baadoola mënul béy kon jéedi si dafa wécci mbéy mi ci Gambia ndax mboolem nguur boo xam ne ni mënuloo dundal sa njaboot mënuloo dundal sa réew kon nguur boobu mata gur nguur
li Yaya Tamba wa fi former president Jambe inna fi ay tracteur yu du je ci bir Gambia man dama fogon ne nguur gi suñ ñewé dañoy jënd yeen tek ci yokute mëna am way dédé dañ ko nangu ci seen loxoy ñu dem jaay ko dem jënd mbam di leen ko jox ñu fal la be paré nga yab ñi la fal tay xam nga wax nañ la ñu ne mom moy président waye mu ngay ram ci souf de di leen fekk ci kon ndeketu dara mom nak la gis ci aduna bi ya nga outil ay parti pour ñu ñew bok ci yow kon liggéey lolu la nit ñi di wara olo jawara def na fi tawon fa ñew bi ak ñeta musu da wut coalition ya jël na fi def na fi ñaari fukki ak ñaar musu da wut coalition waye mom tay parti yi nekk fa bu opéré fukki parti ma yoro nguur bogu moy deug ma yoro nguur bogu kon ndeke ligéw fi lo xamna ni gambien ci dinañ ko ci oru dañu war ko tanati mu dem yas te raw bu ko oru ndu ligéw ligéw bogu ko non du ut condition yo ayo kon gambia mu ngi ni pour yeen ma ngay jéggalu ci yoot ci déggana li ngeen wax li ma leen bugga wax moy li ngeen di latti ay ves waktu bu nekk o ay football yeen play ngeen football ñaata at gisulen mama kande kon li ngeen wara laaj moy lan la mama kande am pour yeen elek ngeen seen aduna ba seen elek ba ngeen mëna yore seen kalifa yi loolu ngeen mo wara laaj du football football ma ñew fi ma ñaka fay ñew di ngeen play kon bu len kenn he ves bu len kenn he football parce que élec bi seen élec la su fi baye seen boss la su bone seen boss la kon waru len tok dej fi bon degara ndaw mu nay nek waxtu bu nek lu ko nek waye suma la joxe ay ves jox la ay football loolu bu mu nekk benn dalil di tal nga war maa 5000 karta na la suma programme bi na na understand lan laa yéene Gambia lan laa bugg a defal Gambia lan laa bugg a defal ndori Gambia ba dootuñ la naa dipoor ci bitim réew lan laa mën a defal ndori Gambia ba dootuñ mën a demee Bagwe nguur gi bu mu toogee ba léegi ñaata doomi Gambia lañ di pot te ñooñu ñoo yore woon seen kër yi loolu ak rey nit moo em kon man leen naa wax ne lu ko commencé ci man Mama Kande football ves bu mu leen laf football ves bu mu leen yóbbu football ves bu mu leen yaaxal seen élec bu benn politicien ñëw fi di leen nax yàgg nañ use ndaw yi auditeur ñu ngay use yuut si su nguur amee yuut si dootuñ gis seen bopp ci loolu european union jaxewoon nañ fi 11 million euros ndax yéen yéen ngeen si dara fil ngeen si dara lan ngeen si am asalaamaaleykum.